dal leen ak jàmm ci biir Tawfiq Multimédia. Tawfiq Multimédia nag di ab bërëb boo xam ne nii lépp luy caméra mba appareil photo wala lumière micro wala trépied wala bépp xeet boo xam ne rek dafa laal métier bi ci audiovisuel, soo ñëwee biir Tawfiq Multimédia di nga ko fa fekk. Tawfiq Multimédia nag mu ngi jàkkaaloog Université Ampaté Ba bi nekk fii ca Fass. Soo rombee canal 4 bi, maanaam ci fekkee ne da nga jógee boor université, mu ngi féete ci deux voies yi sa côté droite. Su dee côté Colobane nga jóge nag, mu ngi féete sa côté gauche si deux voies yi. Soo xoolee mu ngi jàkkaaloog Université Ampaté Ba wala sax atelier yi nga xam ne fa la ñuy defaree oto yi mbaa di tulli oto yi. Tawfiq Multimédia caméra yu sophistiqué lay jaay, ay matériels yu dëgër garanti. Ki ko jiite nag di Serigne Moutada Gueye moom moo fa nekk. Tawfiq Multimédia, Tawfiq rek ngay am.